Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Assalamualaikum wa Senegal ak doomi Senegal fépp fi ngeen manti nek ci adina bi ma ngi leen di nuyu ma ngi leen di ziara ma ngi leen di balwaq diko sakku ci kenn ku ne ci yeen fu ngeen manti nek ci adina bi nuyu bi ma ngi ci beral wa Gambia wa Mauritanie ak képp ki nga xam ne jamono ji ñu toll intéressé wu nga ci situation politique bu Sénégal situation sociale bu Sénégal te ne kéwuloo nga tànn mu di koo xam ne moo lay informé mbokk yi gannaaw loolu ma fàttali leen ni tey la mardi suma jumut te mooy mardi 16 mai 2023 waxtu wi may wax ak yéen 20h30 jotna ci Ndakaaru ak li ko wër mbokk yi gannaaw bi ma leen gërëme remercier leen delloo leen njukkal ci taxawaay bi ngeen xam ne taxawu ngeen ma ko yéen samay mag yéen samay wëllëre yéen samay nit ak yéen askanu Sénégal naqarlu li nga xam ne moonu arrivé ci keroog suma arrestation bi damay ñaan yàlla gannaaw bu ma leen gërëmee ñaan yàlla li nga xam ne moo des yàlla na lépp doon jàmm kase ci Sénégal ndax waxtu ji ñu nekk buñ ko waxee ak buñ ko waxul jàmm tumuranke na ci réew mi jàmm sori na réew mi li ko waral mooy ay nit ñoo taxaw kenn ku ne nga ni sa bëgg-bëgg moom nga topp ba mu jaralal lor askan lépp tax na tey jii lañu ubbi fi nga xam ne mooy tribunal bu Ndakaaru li nga xam ne mooy atte bi war a dox diggante Adji Raby Sarr ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la jiiñ ay jëf yoo xam ne jarul sax ma dellu si tey di ko waxtaanee ndaxte bëri na si yéen ñi ngeen xam ne bu ngeen miinee sama jëmm loolu moo tax coow boobu moo tax te la ma leen mës a wax ci coow boobu dara duma ko dindi ci loolu laa taxaw ba tey dama gëm ni lii complot la dama gëm ni bu ñu demee ba ñu toll fii wala boog balaa ñoo toll fii laa leen waxoon bu fekkee ne am na ñoo xam ne am na ñu fàttali ba tey le 6 février 2021 laa jël sumay responsabilité yi wax ak askanu Sénégal wax leen li nga xam ne ba tey la ma leen waxoon amu ci lenn loo xam ne kenn mën na ko dindi ci mbir mi moo tax fan yi bu ma gisee nit ñu bari ñu wax ni ay colonne de char ay colonne de policiers ñu ngi wàcc dem Ziguinchor dem di jàppi Ousmane Sonko ñi nga xam ne amoon naa chance wax ak ñoom nee naa leen loolu mënuta nekk loolu du nekk la ko waral mooy la ma leen waxoon le 6 février 2021 dafa mel ni sunu borom subhanahu wa taala ci loolu lay dëggal ba tey dama leen newoon l'objectif moo doon jéem a fexe yàq deram jéem a fexe humilier ko jéem a fexe bañ sax mu bokk ci ay élections mais objectif bi masuta nekk ñu téye ko dugal ko ci kaso bi mooy Ousmane Sonko dafa mel ni loolu ma leen waxoon 2006 ba tey loolu mu continuer moo tax nag ñu bëri bi ma waxee ñii dañu bëgg a dagg billet dem Ziguinchor dem def li mën leen man de li ma gëm mooy ba tey amul benn phase bi nga xam ne ñoom tegoon nañ ko ci dem teg ko loxo fii ci Ndakaaru mais à plus forte raison dem ba Ziguinchor di ko mettre li ñuy wax prise de corps gëmuma ko tey encore laa ko gën a déggal mais nag situation bi wax dëgg yàlla képp kuy doomu Sénégal wala Sénégal intéressé la wala ngay bëgg xam la xew ci Afrique tey situation Sénégal dafa di situation boo xam ne kenn rafetlu ko te lii yëpp mënoon nañ ko éviter bu yàgg
man sama taxawaay ba mu jaral ma lu ne taxawaay journaliste d'abord foog naa ni dans 50 ans foog naa ni fii téeméeri at foog naa ni génération yii di ñëw bu ñu ne woon amoon na benn journaliste wala boog amoon na ay journaliste ñi fekkee woon jamono jooju Sénégal askanu Sénégal ak taarixu Sénégal dina leen wax ni bi jamono tolloo fii diw ak diw ñoo ko fekkee woon ñoo maase woo jamono jooju te béy nañ ci seen waar ba mu mat sëkk béy nañu sunu waar mais nag am na fenn foo xam ne dañ fa lajj bi mooy lan mooy gannaaw bi nu wonee askanu Sénégal ne leen lii yëpp tàppale la ne leen lii yëpp complot la naka la ñu war a mën a fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci voie bi ñu ban yegg si tey fi ñu yegg si muy nit ñi di reyante muy nit ñi naan wóolante wuñu muy nit ñi naan duñu toog doon waxtaan tey ñi nga xam ne yéen a ngi may seetaan gis ngeen kanam bu bees te gis ngeen man ki nga xam ne mooy sama sëriñ sama ginnaaw mooy sama guide mooy sama référence mooy sama maam Almami Samori Touré lu tax ma dugal leen ko tey c'est que dañu toll foo xam ne bu fekkee ni nit ñi nee nañu duñu dialoguer nit ñi nee nañu kenn ku ne taxaw naa man maa am doole damay ragal ñu dem fi nga xam ne orgueil sama maam Almami Samori Touré ak ñi mu àndaloon fu ñu yóbbu l'empire du wasulu képp ku wax Almami Samori xam ne ku amoon doole la benn ci tettal bi ma leen di jox mooy bi nu encercler bambara yi dans le tata de Sikasso rakkam bi nga xam ne mooy généralam rakkam bi nga xam ne mu mëni xeex yu bare gañeel ko mooy Keme Borama bu ngeen demee ci livre histoire la bataille de Woyowoyanko ak yeneen dinañ leen ko wax dafa encercler bambara yi ci seen dëkk pendant 15 mois bambara yi mënuñu génn lépp ci stratégie la parce que jamono jooju l'empire de l'Almami Samori l'armée de l'Almami Samori mu ëppoon doole ci ñëpp mënoon pratiquement ñëpp ci Afrique mais rakk ji bi mu encercler dëkk bi te xaar bambara yi génn ñu ndax ay këram ndax ay soldats yi taxaw seen tata ne ku ko jéggi dana la rey Almami bu mu toogee fukki weer ak juróom dafa ñëw fekk rakkam Keme Borama ne ko da nga ragal yow ragal nga dee moom nga ragal moo tax ba léegi ñemewuloo jéggi tata yi moo tax ñemewuloo jéggi mur bi nga song bambara yi seen biir dëkk Keme Borama ne ko ragaluma dee parce que bu dee rek la ragaluma ko mais li ma ragal mooy le projet de conquête mu ni ko suñu mission jël Afrique delloo ko Afrique dàq tubaab yi dàq colonisation bi dàq nooteel bi dama ragal ni su ma jéggee tey dugg ci biir tata bi mën naa fa des sama armée dëgg la ñu bëri danañ fa des mais fu ñu jëm ragaluñu ko mais li ma ragal mooy que projet bi nga xam ne moom la ñu amee mu yem fii mais gannaaw bi magam waxe ak moom ci kanamu ay nit Almami Samori dafa laal orgueil Keme Borama Touré Keme Borama ab général la moo doon mener pratiquement toutes les guerres moo doon conquérir territoire yi nga xam ne Almami Samori doon na ko conquérir ca xeex boobu la bataille de Sikasso foofu la Keme Borama yem foofu la Keme Borama daanu mais balaa caa dafa woo géwél yi balaa caa dafa woo ay jabaram balaa caa dafa woo askan wi mu ne leen kaay la ngeen fekkee ko te ngeen woyal ma woy boo xam ne di ngeen ko mas a woyal kenn parce que suba dinaa attaqué tata bi parce que suba dinaa fi dee mais na histoire retenir ni man Keme Borama dox naa li war mais ce que l'histoire n'a pas dit c'est que orgueil moo fa daan loo Keme Borama sauf que orgueil moo tax cet empire là l'empire du wasulu boo xam ne je suis un prince héritier empire boobu loolu moo ko daaneel lu tax ma indil leen histoire boobu parce que tey dañu gis ni ñaari camp dañu taxaw
mooy le pouvoir exécutif, le régime du président Macky Sall en face du PASTEF et ses alliés, en face de Ousmane Sonko principalement, parce que loolu mooy wax ji. gémmiñ bu waxul dëgg dana wax safaan ba. jàmbaarloo face à face du ñu waxtaan na ñu laale kii ne duma wuyu kii ne dinaa wuyu kii ne par force bu nu ci toppee lu ci judd du doon lu baax ci kenn, surtout du doon lu baax ci Sénégal. loolu moo tax tey jii sama conviction mooy gannaaw bu nu waxee ni dëgg bi fii la féete, gannaaw bu nu waxee ni ñii ñooy waa kër ñàkk jàmm, gannaaw bi ñu waxee ni ñii ñoo féetewu muñ, li nga xam ne mooy wareef képp koo xam ne doomu Sénégal la wala jàmmu Sénégal moo la tax a jóg, da nga war a fexe ba ñooñu naka la ñu war a toog ñu juboo. parce que ñii loru, ñii gaañu, ñuy dee, ñii yàqule ay doomu Sénégal lañu. bés bu ne nga gis ñu ne la diw loru na, saa yu convocation amee confrontation am ñu ne la il y a des morts, te ñun ñu leen di wax ay morts ay xale yu ndaw lañu, 14 ans 15 ans 16 ans ainsi de suite. loolu ba kañ? moo tax il y a quelques mois man jéemoon naa def benn médiation boo xam ne jaaroon ci kenn koo xam ne ku jege woon Adji Sarr mooy Ibrahima Koli. ci diggante bi enregistré na ma, enregistrement yi génn nañu, sénégalais yi dégg nañu la ma ci waxoon Adji Sarr. kenn yónniwu ma, kenn xelalu ma, dafa fekk ni man sama héritage mooy Touré waxal, manju kuma manju loolu lan may bàkkale. kuma mooy waxal. saa yu askan jaaxle yàlla daf ma sas ma wax, du ci man ci sama descendance la. saa yu askan jaaxle ab manju dafa war a wax, ab manju dafa war a utti yoon bi nga xam ne yoonu jàmm la. loolu moo ma sonal, sinon mënoon naa def peut-être comme ñëpp, wala dem sax suma yoon dem toog France, wala xool lu mu mën a def ak sumay waa kër ba nga xam ne du ñu concerné. waaye yàlla dafa def fii laa gisee àddina, fii laa gansee àddina, fii la samay waajur génne àddina, fii la ñu gansee àddina, sama maam fii la gënsee àddina, fii la génne àddina. tax na Sénégal lu ko laal lu ne mu metti ma. lii nga xam ne mooy sama wëreef mooy ma taxaw fexe ba apporter jéem a wuti yoon bi nga xam ne mooy indi jàmm. bi ma jéemee une première fois yàqu na, ndaxte Adji Sarr ci diggante bi def na la muy def, ñu génne sama audio tas ko, mais dama ne du ma bàyyi. beneen yoon bi dama ci ànd ak ñeneen doomu Sénégal ñu ne ma li nga nekkoon yoonu dëgg la, nañ ko continuer, nañu fexe ba fitna bi ñu teg ci suñu tànk ñu teg ko ci suuf. tax na exclusivité la tey pour sénégalais, fexe na man ak samay xarit ñu fexe ba xam wuy juru Adji Sarr yi, ñu dem ñu seet ak ay baayam, ñu dem seet ak papam, toog ak papam muy Fabirama Sarr, toog ak ay baayam ñu waxtaan ne leen fitna bii ñuy di ñëw, fitna bii ñu taal dugal ci Adji Sarr, aji du ci am dara lu dul way wu ñaaw ba ila yawmi diini. fitna bii ñu taal ñi ko taal am nañu seeni doom, dugguluñu seeni doom ci mbir mi, Adji Sarr lañ ko jouéloo. man ak ay baayu Adji Sarr ñu waxtaan ba ñu déggoo ci kàddu, xam ni jàmm rek moo jig Sénégal, xam ne jàmm moo jig doomi aadama. te it c'est pas parce que ñoo gën a sopp, c'est pas parce que ñoo gën a bëgg Sénégal, déedéet. dafa fekk ni li sunu borom di wax laa yukallifullahu nafsan illa wus'aha, benn bakkan duma ko teg lu dul lu mu attan. te it tubaab dafa ne la révolution ou c'est l'histoire
qui choisit ses hommes. L'histoire choisit ses hommes. xew-xewi jamono mooy tànn ñii nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala bëgg ñu am lu ñu dox ci jamono jooju yàlla daf ñu nattoo loola ba nu waxtaanee ak waa kër Adji Sarr man ak samay xarit mais surtout man maa def déplacement bi dem fekki baayu Adji Sarr yi ñu waxtaan pour nu xool naka la ñu fayee yëf yi baayu Adji Sarr yi ma fekk leen ay nit ñu baax ay nit ñu bëgg Sénégal ay nit ñoo xam ne ànduñu ak li xew ñu ni ma Babacar ñun ànd nañu ak yow ci li nga bëgg parce que ñun dañu mësoon a wax ni même bu fekkee ni yëf yi amoon na bu lu ñu sañoon mooy ñu teg lépp ci suuf mais ñun dañu am ki nga xam ne mooy sunu kilifa ñun bëgg nañu bu nuy waxtaan bu ñuy def déclaration sunu kilifa fekkee ko li ma lay wax nii dama bëgg ngeen bind ko parce que c'est un chapitre de l'histoire du Sénégal ñu ne ma ñun sunu kilifa mooy Cheikh Mahi Niass bu Kaolack bëgg nañu bu ñuy toog bu ñuy wax bu ñu bëggee génnee sunu doom ci lii Cheikh Mahi Niass fekkee ko Cheikh Mahi Niass wax ko ma ni leen kon loolu lu yomb la noonu la ñu tàggatoo ci bon espoir man sama bopp maa jël sama téléphone woo doomi Cheikh Mahi Niass wax ko dama bëgg sunu baay sunu kilifa gi nga fexe nga dimbali ma mu daje ak ñi nga xam ne ñooy baayu Adji Sarr yi pour nu waxtaan ndax dañu bëgg seen doom mu génn ci fitna bi ñu yombalal nu ko loolu moo waral kii nga xam ne mooy Adji Sarr dem wuy ji Cheikh Mahi Niass ca Kaolack bi ñuy wax ni Adji Sarr xalif général des Niassène recevoir na ko ci cadre boobu la pour mu xamal ni clairement ni génn na ci yëf yi way juróom ñu ñëw Cheikh Mahi Niass wër leen ñun ñëpp ñu toog ñu def déclaration ni Adji Sarr pare na ci yëf yi loolu moo tax jamono jooju yëpp parce que waxoon naa leen depuis 2 ans ne leen man nekkuma dans l'objectif et l'optique de faire des délations et des déclarations li ma nekkoon mooy fexe ba jàmmi Sénégal moo am fexe ba fitna bii nga xam ne moom laa ragalal Sénégal moo am li ma bëgg mooy jàmm ju bëri nit ñi mën a continuer que régime yi ñu mën a succéder à d'autres régimes président bu nu fal nga pare abal beneen président mu ñëw loolu moo doon suma yéene waxtaan nu ci diggante bi Sénégal yëpp gis ngeen Adji Sarr ñëw na ca Kaolack Cheikh Mahi Niass dalal naka mais dafa mel ni projet bi nu bëggoon dafa mel ni sama yéene dafa mel ni sama xeex man ak samay xarit parce que su may wax tey man naa ci wax Alassane Sall boo xam ne mu ngi États-Unis liggéey ci liggéey bu muccub ay mën naa wax Massamba Kane bu SeneNews liggéey ci liggéey bu muccub ay ñenn ñi xaw ma ndax am naa droit tudd seen tur mais kenn ku ne Imam Kasso Gassama ñu fexe ñu waxtaan ak baayu Adji Sarr yi pour nañu wax seen doom bi mu teg fitna bi apparemment nous avons échoué sunu mission lajj na moo tax bu ma gisee keroog bin ma jàppee ne nañ ma sax contrôle judiciaire nga nekk bu ko tudd du ma ko wax mais ci diggante bi laa dégg ñu wax ni période bin ma jàppee laa dégg ni ñu ne lancé waat nañu procès Adji Sarr c'est le 16 parce que bi ñu koy annoncé boobu maa ngi ci ay loxo jaaxle jommi moo tax boobu ak léegi ma toog ne tekk di seet mais toog di seet mënut a continuer parce que bés bu ne ñu ne ma saa yu ñu wootee ne procès wala lu jëm ci lu mel noonu ñu ne ma doomi Sénégal daanu na te ñun ñu fekkee jamono jooju tax na gannaaw it ba ma tasee ca commissariat central ak ay gone yu bare ay xale
ay yaakaaru réew mi ñu war leen découvrir loolu le monde carcéral dugal leen ci kaso bi ñii ay yaakaaru famille lañu sama xel dafay dem ci kenn surtout koo xam ne bu ñu jógulee gannaaw produit yi Sénégal dina am ay malade mantu yu bare yoo xam ne dara indiwu leen lu dul fitna bii nga xam ne moom la ñuy dugg tey kenn si ñoom dañ ko jàppee ci cadre cocktail molotov muy Ahmad Biteye commerçant la ca Malika lañ ko jàppee keroog bi ñu ko jàppee dañ ko toroxal joo xam ne ba tey daf si jaaree am pratiquement xel bi nekkul pratiquement alors que père de famille la bu ànd ak jabar ak i doom donc yooyu yëpp conséquence u lan la conséquence u fitna complot Adji Sarr moonu yóbbee lii yëpp tax na bi ma gisee xale yooyu nga xam ne ñëpp ñu ngi ci kaso bi parce que tey ñii ngi leen di jox chiffre ñi ngi naan 400 personnes 400 nit lañu jàppee topp leen tif lépp seen cause arrestation mu ngi juddu ci coow affaire Adji Sarr bi tax na su ma déggee président Macky Sall mu wax ni dafay appeler au dialogue ak quel que soit li nit ñi xalaat ci moom quel que soit confiance wala ñàkk am confiance bu nit ñi di mën a am les uns envers les autres je pense que occasion la en or boo xam ne war nañ ko mën a saisir ñëpp saisir ko parce que fitna bi ñàkk wóolante bi xeex bi lépp mënul nañ ko teg sur la table bu fekkee ni waxtaan mooy régler problème yi yëpp parce que depuis le début loolu moo nekk suma kaddu dara du changer guerru Allemagne première guerre mondiale dañu toog waxtaane ko ñu signé accord mooy les accords de Versailles deuxième guerre mondiale te it accord la xeex boo gis nu mu metti dañu war a toog ñu waxtaan moo tax tey su ma gisee ñii nga xam ne tey parce que c'est l'État le régime de Macky Sall contre Ousmane Sonko keneen ku ci dugg da nga ne da nga ñoo jàppale dama ñëw soutenir Ousmane Sonko te man sama conviction wax naa ko du benn yoon du ñaari yoon wax naa leen ñoomi Gloria wax naa leen ñii nga xam ne dañoo langaamu ci moom parce que dañoo gëm ni dañu bëgg faagaagal Ousmane Sonko parce que waa ji dafa ñëw am loo xam ne ñoom amuñu ko tey bokk na ci ñi ko wër naan ko doo dem ci dialogue politique parce que lu ñu bëgg mooy l'extinction de ce projet là or bu ñu demee waxtaan bu ñu demee ñu toog Ousmane Sonko ak Pastef ñu ne lii lañ bëgg président Macky Sall ak gouvernement am ñu ne lii lañ bëgg bu nu waxtaanee bu yàggee fitna bii mën na fi jóge reyante bi mën na fi jóge Sénégal mën na delluwaat ci jàmm ji nga xam ne moom la ñu xamoon loolu mooy sama yéene loolu mooy sama gis-gis ni ma ko essayé woon ci yeneen ni ma ko mujjee woon ci waa kër Adji Sarr pour ñu trouver solution tey jii dama foog ni bu ñu taxawee kenn ku ne taxaw ni fii laa taxaw bés bu ne ñu jàmbaarloo policiers yi suñuy rakk lañu suñuy doom lañu gendarme yi suñuy rakk lañu suñuy mag lañu suñuy doom lañu ñu jàkkaarloo bés bu ne ak seeni rakk ak yi seeni doom bés bu ne ay père de famille di suuli seeni doom bu fekkee ne taxawuñu du baax du yóbbu dëkk bi fu baax moo tax ñi nga xam ne ñoo gën a bëgg a xeex tey jii dama leen di jëlal le cas de Bonaparte nee na li ma gën a bañ ci àddina bi alors que Bonaparte c'était un grand chef de guerre nee na en temps de guerre pap yi ñooy dem suul seeni doom comme lii nga xam ne moom lañ amee ci jamono ji nekkuñu ci guerre Sénégal alhamdulilah mais bés bu ne ay xale yu ndaw la ñuy suul alors que li nga xam ne moo doon normal mooy bàyyi doom yi ñooy suul seen baay malheureusement fii la ñu toll tey Sénégal moo tax
quel que soit le manque de confiance des uns envers les autres, quelles que soient les appréhensions, sama conviction mooy dañu war a waxtaan dañu war a joxante loxo dañu war a toog am ñoo xam ne ñooy ouvrir démb waxoon naa ko invité naa chef religieux yi kilifa yi diine yi ne leen wax leen peut-être ñu ngi wax ci suuf ñun suñu jamono ñun lu ñu bëgg mooy ñu wax ko ci kaw mais ba léegi chaque jour on découvre lu bees moo tax tey ak ni situation métti ak ni jamono tàng-tàng ak li nga xam ne sama santé mayuma ko dama ni mënuma topp mënuma continuer te kaaral bi il faut mu jóg ma wax ak sénégalais ngeen xam ni fii laa toll ci li nga xam ne dox naa ko ci wàllu jàmm ci wàllu ñaan fii nag la malheureusement situation Sénégal nekk ñuy ñaan ñëpp ñu ñaanat encore mag ñi ne leen seeti leen Ousmane Sonko seeti leen président Macky Sall il n'est jamais trop tard pour faire la paix parce que ba tey yeggagunu fi nga xam ne dañ naan le point de non retour yàlla bu nu xam point de non retour mbokk yi li mooy li ma bëggoon a waxtaane tey ak yéen xamal leen ni waxtu wii may wax ak yéen am naa suma benn journaliste Maty Sarr Niang mu ngi fële nga xam ne mooy sûreté urbaine tey lañ ko jëli convoqué ko ba léegi kenn mënut a xam lan lañ ko jàppee mais bëggoon na te it yaakaar na sama yéene mooy lii yëpp mu jeex ñu dellu siwaat dans un état de droit ñu respecter ak yelleefu doomu aadama yi fitna bi arrêté ñu xool naka la ñu mën a demee ak jàmm ci ay élections yoo xam ne wax dëgg yàlla ku ko dégg ku ne dina xam ne Sénégal bi ñu xamoon Sénégal bi ñu yaakaaroon moo dellu si mbokk yi jërëjëf maa ngi leen di ñaanal jàmm di ko sakku ci kenn ku ne si yéen jërëjëf.